assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ala kulli xaal. kon bu fekkente ne c'est la première fois nga tombek suñu vidéo xanaa rek ma fàttali leen canal bi dañ ci faral di fiy joxe ay leçon li jëm si lugatul arabiya. kon bu fekkente ne lugatul arabiya bëgg nga kaa maîtriser bu baax a baax wala am nga problème maîtriser lugatul arabiya, kon jàppal ne canal bi sa canal la. ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi. noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partagé bu baax a baax vidéo yi. bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si lu nga partagé xam-xam bi ala kulli xaal. tey nag ñu fas yéene leen indil mooy laysa. laysa lañ li indil. laysa nag boo ko bëggee dëgg moom day dàq, négatif la. exemple nga ne xaamidun taalibun mooy xaamid taalibun. ku ñu wax xaamid ab étudiant la wala nga ne ab élève la. léegi xam nga fii da ngaa dëggal wax ji da nga ne ku ñuy wax xaamid étudiant la. xaamidun taalibun ku ñuy wax xaamid étudiant la wala nga ne ku ñuy wax xaamid ab élève la. fii da ngaa dëggal wax ji. léegi nag boo bëggee dàq wax ji nga bëgg kaa def forme négative, foofu laysa ngay dugal. boo dugalee laysa nga ne xaamidun laysa bi taalibin. xaamidun laysa bi taalibin mooy xaamidun ku ñuy wax xaamid laysa nekkul bi taalibin étudiant. laysa nekkul bi taalibin étudiant wala laysa nekkul bi taalibin ab élève. kon laysa moom day dàq, waaw moom négatif la day dàq. boo nee fi xaamidun taalibun mooy ku ñuy wax xaamid étudiant la wala ku ñuy wax xaamid ab élève la. léegi nag boo bëggee dàq wax ji foofu laysa ngay daal di dugal. exemple nga ne xaamidun laysa bi taalibin. xaamidun laysa bi taalibin mooy ku ñuy wax xaamid laysa nekkul bi taalibin étudiant. fii tamit noonu la bu fekkente ne nag ay nit ñu bari lañ mooy ay élèves yu bari, foofu na nga naan exemple mu ne la fi at-tullaabu sigaarun. at-tullaabu sigaarun. at-tullaabu mooy étudiants yi wala nga ne élèves yi. sigaarun ay xale lañ. fii nag jamu la mooy pluriel. bu fekkente ne pluriel la danga naan at-tullaabu moom mooy pluriel taalib. kenn benn élève la ñuy wax taalib. benn élève la ñuy wax taalib. léegi nag boo ko bëggee def pluriel danga naan at-tullaabu sigaarun. at-tullaabu mooy étudiants yi. sigaarun ay xale lañ. léegi nag boo bëggee wax ne nekkuñu ay xale nga bëgg a dàq wax ji nga bëgg a daal di dàq jumla bi, foofu laysa ngay dugal. danga naan at-tullaabu gis nga laysu bi sigaarin. foofu laysu ngay wax laysu bi sigaarin parce que pluriel la. at-tullaabu pluriel la mooy jamu la. kon bu nekkee jamu laysa danga naan laysu bi sigaarin. gis nga bu nekkee mufrad comme xaamidun taalibun xam nga mufrad la mooy kenn la singulier la. foofu danga naan xaamidun laysa bi taalibin. foofu laysa ngay wax bu fekkente ne mufrad la. léegi nag bu fekkente ne jamu la lu mel ni at-tullaabu sigaarun xam nga fii jamu la mooy pluriel, foofu danga naan laysu. foofu danga naan at-tullaabu laysu bi sigaarin mooy at-tullaabu étudiants yi laysu nekkuñu bi sigaarin ay xale. at-tullaabu laysu bi sigaarin. at-tullaabu étudiants yi wala élèves yi laysu nekkuñu bi sigaarin ay xale. léegi nag bu fekkente ne jigéen la nag am na nooy waxee laysa bi tamit. exemple fii mu ne la aminatun tabibatun. aminatu tabibatun mooy aminatu ku ñuy wax amina. tabibatun ab fajkat bu jigéen la. fajkat bu jigéen la ñuy wax tabibatu mooy infirmier. aminatun tabibatun. léegi nag boo bëggee dàq wax ji nga bëgg a wax ne amina nekkul ab fajkat, foofu danga naan laysat. laysat gis nga danga naan
aminatun laysat bi tabibatin laysat gis nga foofu da nga naan laysat laysa bi da nga si dugal taa bu ñu wax taawu taanis mooy laysat taa bi la ñuy wax taawu taanis mooy taa boo xamante ne taawu jigéen la dafa jigéene waaw parce que aminatu nga wax boo waxee amina turu jigéen la kon da nga naan laysat xam nga bu nekkoon turu góor comme fii hamidun turu góor la kon da nga naan laysa bu fekkee turu góor da nga naan laysa mais nag bu fekkente ne nag turu jigéen la nga ne aminatu da nga naan laysat bi tabibatin gis nga aminatu turu jigéen la te kenn la benn jigéen la foofu da nga naan laysat bi tabibatin laysat nekkul bi tabibatin ab fajkat bu jigéen léegi nag bu fekkente ne ay jigéen yu bari lañ exemple lu mel ni alfatayatun mutazawijatun alfatayatun mutazawijatun alfatayatun mooy xale yu jigéen ñi mooy xale yu jigéen yu bari waaw mooy ay xale yu jigéen yu bari lañuy wax alfatayat mutazawijatun boroomi jëkkër lañ alfatayatun mutazawijatun xale yu jigéen ñi boroomi jëkkër lañ mooy alfatayatun mutazawijatun léegi nag xam nga boo xoolee fii alfatayatun jamu la mooy jamu muannas jamu jigéen la pluriel boo xamante ne la ay mbooloo jigéen la léegi nag boo bëggee wax ne xale jigéen ñi amuñu jëkkër foofu danga naan alfatayatu lasna gis nga lasna bi mutazawijatin lasna bi mutazawijatin ngay wax lasna ngay wax laysa bi ngay jël nga daal di def nuunu niswa nuun bi lañuy wax nuunu niswatu nuun bi nuunu niswa lañ koy wax nuunu niswatu mooy nuunu jigéen nuunu niswatu bu fekkee pluriel la nuunu niswatu nga si def mu nekk pluriel kon da nga naan alfatayaatu xale jigéen ñi lasna nekkuñu bi mutazawijaatin boroomi jëkkër amuñu ay jëkkër alfatayaatu lasna bi mutazawijaatin ngeen bàyyi si xel léegi nag bu fekkente ne yow laay waxal foofu tamit am na nu ñu koy waxee léegi bu fekkente ne yow laay waxal dama naan la anta kabirun anta yow mii may waxal kabirun mag nga yow mag nga anta kabirun yow mii may wax ak mag nga anta kabirun yow mag nga léegi nag su ma la bëggee wax ne yow nekkoo mag dama naan la lasta nekkoo bi kabirin ku mag gis nga lasta bi kabirin anta kabirun mooy yow mag nga léegi su ma la bëggee wax ne yow nekkoo mag yow mii may waxal su ma si dugalee laysa dama naan lasta gis nga lasta da nga si dugal si taa bi taawul xitaab taaw koo xamante ni ku ngay waxal taa bi la ñuy wax taawul xitaab lasta bi kabirin lasta nekkoo bi kabirin ku mag léegi nag su may wax ak ñu bari ñoo xamante ne ñu bari lañ ay mbooloo boo xamante ne mbooloo góor lañ mooy mbooloo góor ñoo xamante ne ñu bari lañ foofu tamit am na nu may wax ak ñoom ci laysa bi foofu exemple fii mu ne la antum tullaabun antum mooy yéen mbooloo góor mi yéen ñi may waxal tullaabun ay étudiant ngeen wala ay élève ngeen antum tullaabun yéen ay étudiant ngeen léegi nag su ma leen bëggee wax ne yéen nekkoo leen ay étudiant te may wax ak yéen ngeen nekk mbooloo góor ma bëgg see dugal laysa dama naan lastum bi tullaabin lastum nekkoo leen bi tullaabin ay étudiant lastum bi tullaabin lastum nekkoo leen bi tullaabin ay étudiant wala lastum nekkoo leen bi tullaabin ay élève léegi nag su may wax ak ku jigéen kenn ku jigéen foofu dama naan la anti sagiratun anti sagiratun anti yow mi may wax ak yow mi ku jigéen ki sagiratun xale nga mooy ndaw nga anti sagiratun booy wax ak jigéen danga naan anti sagiratun mooy yow xale nga yow ndaw nga léegi nag su ma la bëggee wax ne yow nekkoo ndaw te nga nekk ku jigéen moo bëgg a wax ak yow ma bëgg see dugal laysa dama naan lasti gis nga lasti bi sagiratin lasti bi sagiratin lasti nekkoo bi sagiratin xale lasti bi sagiratin nekkoo xale wala nekkoo ab ndaw gis nga lasti ngay wax parce que fii da nga ne anti sagiratun booy wax ak jigéen anti sagiratun mooy yow xale nga booy wax ak jigéen léegi boo si dugalee laysa xarfu laysa da nga naan
lasti bi saghiratin lasti bi saghiratin nekkoo ndaw. léegi nag su may wax ak mbooloo boo xamante ne mbooloowu jigéen lañ, mbooloo boo xamante ne ay jigéen lañ ñu nekk ñu bari ëpp na 2 wala 3, ma ne leen antunna mujtahidaatun. antunna mujtahidaatun mooy antunna yéen mujtahidaatun da ngeen di góorgóorlu. antunna mujtahidaatun yéen da ngeen di góorgóorlu. yéen da ngeen di góorgóorlu. antunna yéen jigéen ñi, yéen mbooloo jigéen ñi, mujtahidaatun da ngeen di góorgóorlu. léegi nag su ma leen bëggee wax ne yéen góorgóorlu woo leen ma dugg dama si dugal laysa laa si dugal. kon su ma si dugalee laysa dama naan lastunna bi mujtahidaatin. gis nga fii dama ne la antunna yéen mbooloo jigéen mi, yéen jigéen ñi may wax ak, yéen mbooloo mi may wax ak te mu nekk ay jigéen, mujtahidaatun yéen da ngeen a góorgóorlu. léegi nag su ma leen bëggee wax ne góorgóorlu woo leen, nekkoo leen ñuy góorgóorlu te ma bëgg a utiliser laysa dama naan lastunna. comme antunna lastunna ngay wax, lastunna nekkoo leen bi mujtahidaatin ñu góorgóorlu. lastunna bi mujtahidaatin nekkoo leen ñu góorgóorlu. léegi nag su fekkente ne man maay wax dama naan ana mudarrisun. ana mudarrisun mooy ana man mudarrisun jàngalekat la. ana mudarrisun man jàngalekat la. bu fekkente ne yow yaay wax sa bopp danga naan ana mudarrisun. léegi nag boo bëggee wax ne boo si bëggee dugal laysa nga bëgg kaa dàq, nga bëgg a wax ne yow nekkoo jàngalekat, foofu na nga naan lastu. gis nga lastu bi mudarrisin. lastu bi mudarrisin. lastu nekkuma bi mudarrisin jàngalekat. gis nga ana mudarrisun man jàngalekat la. léegi boo si dugalee laysa danga naan lastu bi mudarrisin man nekkuma jàngalekat. na ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi te ngeen partagé ko, loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi. fii tamit bu fekkente ne pluriel la ñun, bu fekkente ne ñun la am mbooloo ñun, dañ naan nahnu tullaabun. nahnu ñun tullaabun ay étudiant lañ, wala nga ne nahnu ñun tullaabun ay élève lañ. nahnu tullaabun ñun ay étudiant lañ, wala ñun ay élève lañ. léegi nag boo si bëggee dugal laysa nga bëgg a wax ne ñun nekkuñu ay étudiant wala ñun nekkuñu ay élève danga naan lasna. gis nga lasna bi tullaabin. lasna nekkuñu bi tullaabin ay étudiant, wala nga ne lasna nekkuñu bi tullaabin ay élève. foofu lasna ngay wax. kon laysa nga xam bu baax a baax noo koy utiliser si jumla yi. waaw nahnu tullaabun ñun ay étudiant lañu. boo ko bëggee dàq wax ji da nga naan lasna bi tullaabin ñun nekkuñu ay étudiant. kon lii lañ leen indiloon tan mooy laysa. na ngeen abonné bu baax a baax te ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi. kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fi amanillah.